single moment of the action. Now sit back, Eh relax. Jackson biiru maa fexeel ba nanga noppi nag man mënuma seetaan match ak ku bëri wax. La Dumbulou, non Serre Lyon doivent gagner aujourd'hui par 4 à 5 buts d'écart pour espérer la qualification. waaw Jackson Irakikien yi ñoo leen mën bu arbitre sifflé rek nañu dox seen kaw te yow tamit match bi commencé na nga noppi keroog yaa tax kenn xamul lu muy seetaan ñu nag Norvège Tikitien yi. Non, La Dumbulou, keroog dama tiitoon. Mais là c'est plus le cas. Tey dama am confiance, dañuy gagner. noppil Jackson classement bi wàcc na. très bien Ibrahima Mbaye day football. Mais La Dumbulou, gisuma sama turandoo de Nicolas Jackson anamu. Jackson jouéwul Ismaïla Sarr moo pointé. Mais pourquoi loolu? Papa Thiaw xamul dara boppam bu ndaw boobu. xoolal Jackson bul xas Papa Thiaw de. Je m'en fous maa tey xas ko. Papa Thiaw bopp ya booy maa ko wax. Papa Thiaw nga naan bopp ya booy yow. léegi sax xoolal match bi kenn du ko seetaan on va pas le suivre comme Jackson joué wul xaaral ma ñëw. mais kii ku mu yeb yow Jackson bu joué wul rek match bi kenn du ko seetaan. kii fu mu jëm yow Jackson foo yóbbu télé bi indil télé bi. indiwuma dara tous soo bëggee ma indi ko waxal Papa Thiaw mu dugal sama turandoo.